ëmb bi moo sababoon tension wala nga gis koo xam day ëmb mu ànd ak lu ñuy wax diabète c'est-à-dire diabète bi ëmb bee ko andi donc soo demee ba wasin 1 mois après signes yooyu yëpp day disparaître donc loolu yëpp âge bi tamit da ci intervenir. alors beneen bi mooy des fois da ngay gis ko ne infertilité da ngay dégg stérilité mooy loo xam ne du ñu bëgg sax di faral di ko wax parce que boo nee stérilité mooy kii moom munoo fexe ba mu am doom maanaam par exemple nit koo xam dañoo dindi butitu njurukaayam wala nit koo xam dafa ménopause wala koo xam dafa am feebar bu ko daloon ñu dindi ovaire yi wala nangam sangam donc kooku xam nañ ni kii mënatul am doom parce que boo amul butitu njurukaay c'est sûr que mënuloo am doom. donc comme li ma doon wax sàng li tax sujet bi am solo mooy léegi lii dafa nekk problème boo xam ne dafa bari ba jéggi dayo fi ko nit ñi di xalaatee te dañu war a xam ni buñ ne infertilité man li may gën a metti mooy des fois du ma accepter sax nit di ñëw moom kese di faju si parce que góor ñi souvent dañ lan lañ foog dañuy jaawale ñaari mbir mën a sëy maanaam mën di am ay rapport yu normal di daanu ak yëpp normal ak mën a am doom ñaari mbir la yoo xam ne mën naa ne bokkuñu sax te góor ñi dañuy poser problème ci côté boobu ndax da ngay ñëw di